أنت السلفي، أنت على منهج السلف، bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana. mbokk yi ñu ngi wéy di jàngalante ahkaamu nikaax fi fiqh al muyassar fi daw al kitaab wa sunna. tey ñu ngi war a jàngalante al mas'ala al rabi'a min ahkaam al xitba wa aadaabiha. kon ñeenteel mas'ala bi nga xam dafa aju ci masaa'il al nikaax muy wax ci wàllu labat ak teggin yi nga xam ne képp kuy labat war nga ko tegginoo. mu ne alxitba hiya idhaaru ragbati fi ziwaaj bi imraatin muayyana wa i'laami waliyiha bi dalik. mu ne labat moom mooy nga fësal ni danga am cofeel wala xemmeem ci kenn ku jigéen bëgg ko takk, waaye nag daal di xamal loolu ay awliya, bàyyi xel bu baax a baax, daal di xamal loolu ay awliya. xitba duñ ko wax dëgg-dëgg xitba lu dul ni nit ki dafa war a jaar fu war a jaar, nekkul comme ñenn ñi tey niñ koy defee. loolu dañ candi ay leeral loolu dañ candi ay leeral. kon lan mooy xitba, lan mooy labat? mooy yow nga fësal ne yow da nga am xemmem ci ku jigéen kii bëgg ko takk, nga wax ko ay awliya, maanaam waajuram wala koo xam ne mbiram moom moo ko yor. mun na bañ a nekk waajuram, waaye waajuram dafa jël ay mbiram jox ko diw, ne jox naa la dénk naa la sama diw ci lépp loo xam ne fi aju ci moom ci njàngale, ci njàngam ak yaram ba ci sax ku ko war a takk, nga ñëw mu ne la demal ci diw. kon il faut que nit ki jaar fu mu war a jaar pour loolu ñu mën ko tuddee xitba ci wàllu sharia. kon wa min ahkaami alxitba wa aadaabiha awalan taxrimu xitbati almuslim ala xitbati axiihi alladi ujiba li talabihi walaw taxridan. kon lu jiitu li nit ki war a xam mooy dafa araam ci jullit bi mu dem di labat jàmbur. bu fekkente ne ma sàmba ñëw na mu jaar fu mu war a jaar gis waajur yi ñu ne ko suñu doom de bu fekkee nangu na ñun amuñu problème, ñu nangul ko loolu ba ko jigéen ki ne moom nangu na. dafay araam yow jullit bi nga xam ne diw moo fa nekk nga dem di xitbawaat maanaam ndaw soosu noonu. moo tax mu ne taxrimul xitbati muslim ala xitbati axihi alladi ujiba li talabihi walaw taarida. moo yow ku doon labat nangul nañ ko loolu, donte ne sax maanaam junj nañ ko ay jundi yi wane ni maanaam insha allah yakun xayr. yow nga dégg ne yow am na ay bishaara foofu nga jaar fa bëgg a yàq labat boobu, islam dafay tere loolu. moo xam da nga ko bëggal sa bopp, moo xam keneen du ko bëggal. da nga ko bëggal sa bopp, moo xam keneen du ko bëggal. donc loolu ay xadis yu bëri moom moo ci ñëw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Uqba ibn Aamir radiyallahu anhu qaala anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala al muminu axul mumin. jullit mooy mbokkam. falaa yaxillu lil mumini an yabtaa ala bayi axiihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy mbokkam. daganul ngay jaayam. lan mooy ngay jaayam? Serif Mbay mi bëgg laa jaay benn oto, mu ne ñëwal ma jaay la oto bi, ngeen dem ba waxaale ngeen dëppoo ci 3,5 millions. keneen ñëw ne ko dinaa la jaay oto bu gën Serif Mbay oto bu mu la bëgg a jaay ci 3,5 millions, mais modèle bi maanaam moo gën, te oto boobu 2 ans rek la def, te oto bu mu la bëgg a jaay def na 2 ans. yaa ngi yàq njaay mi. kon kooku danaan maanaam oto bi may jaay 2 ans rek la daw, mu ne waaw, te kii botom daw na 10 ans, waaw, te moo gën a dëppook jamono, moo gën a lii yëpp, te man 3,600 naf si kii mais bii bu boobaa xelam day dem ci bëri. wala mu ne ko ñëwal ma jaay la même modèle mais 2,5 millions, différence 1 million. yaa ngi yàq jaay. bul jaayam, bul jëndam. bul jëndam. fekk nga ko muy jënd benn oto, dafay def exemple nii rek oto, mu waxaale ak waa ji ba ñu dëppoo ci benn prix.
mu jaar fa ne ko man dinaa la jox prix bu gën boobu nga ne ko da nga bëgg a jaay oto mu ne waaw ñaata ngeen waxaale 3 millions 500 mu ne ko man dinaa la jox 4 millions loolu yaa ngi jënd wala ngay jaay loolu islam daf ko tere lan moo tax mbokk yi parce que loolu dafay andi adaawul baxda ci diggante bi ndax kooku bu xamee ne nekk te diw moo doon proposé prix bu gën loolu dina mere kooku dina mere tamit Chérif Mbaye bi doon jaay wala bu doon jënd n'est-ce pas loolu la islam di tere moo tax yonent bi sa mu ne wala yaxtub ala xitbati bul dem tamit di labat jàmbur tant que jox nañ fa maanaam jox nañ ki nga xam ne moo doon labat jox nañ ko digal ndaw si nee na ko d'accord man wax ma seen d'accord yooyu ngeen daje ci internet bi wala ci ruq ji ngeen naan nangam d'accord na loolu wax ñu loolu de daf ngay jaar fi nga war a jaar ba awliyaa yi yëg ko rasmi ngeen yow yaa fi nekk loolu bu xasee ba am kenn dagarul kenn ci jullit ñi muy dem di labat même ndaw soosu bu kenn ñëw na naan am na ko fi ne fatt bunt yooyu waajur yi bu fekkee am na ko fi ne tant que kooku bàyyiwul amoo droit ngay dem di labat bul dem naan ko non yow kii man dama lay yóbbu Saudi après man dama lay fayal sa jàng kii lu mu am kii amul dara yàq xel mi ngi noonu yow si kii ngay dugg kii màgget na ba pare looy doyee maire bi loolu lay def yàq maanaam xitba jàmbur su ko defee yent bi dafay tere loolu mu ne xatta yada xanaa mu bàyyi nga yëg ni diw moo fa nekkoon bàyyi na diw nee na léegi moom bàyyi na day dem talabul ilm comme yow dama talabul ilm nga dem jël ko tee ko fi loolu la wala diw de moo ci nekkoon waaye mbir bi dafa am ay tolof luñ ko laaj ci can xamu ko ba nee na bàyyi na nga dem waaye ñu ngi ci démarche yi naka mu nag mbokk yi naka mu koo xam ne dem nañ bay jàpp dat bi ne ngoon la nga bëgg fa jaaraat nga ne da ngay yàq yooyu yëpp lu muy andi mooy adaawa ak baxda ci li nga xamante ne maanaam mooy jullit moo tax borom xam ne xikma bi tax islam tere nit ki di dem xitba maanaam xitba jàmbur lima fi dalika min ifsaadi ala alxaatib al awal ndax loolu dafa yàqal ku njëkkoon labat ثانيا لما في ذلك من إيقاء تباغض والعداوة بين المسلمين ndax loolu dafay andi mbañeel ak noonoo ci diggante jullit ñi loolu nag suñ ko waxee mooy sa bokku jullit mais dégg nga diw maanaam dafa ndaw si maanaam nasaraaniya la wala yahudiya la dagal na jullit bu takk jigéen boo xam ne nasaraaniya la wala yahudiya beneen mbokkam nasaraani bu ko takk yow nga jaar fa yàq labat bi pour xëcc ko yow maanaam gis nga ne ndaw si jege na trop islam dafa laaj rek ku jëflante ak moom jëflante bu rafet nga xëcc ko islam yow nga dem proposé ko lu gën lu ñeel ko proposé lu tax parce que yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu kenn labat ci labat mbokkoom jullit te kii nekk wala suñu bokk nañ suñu bokk borom subhanahu wa taala mu ne innama almuminuuna ixwa moo tax borom xam-xam yi nee nañ wa hada nahyu fi ma ida kaana alxaatib rajulan musliman li anna nabi sa sam qaala laa yaxtub ala xitbati axiihi fa laysa daaxilan fi nahyi kaafir alyahudi aw alnasrani ida talaba imraatan yahudiyan aw nasraniyan wa arada almuslim an yatazawwaja kon annahyu yatanaawal مسلم أما النصراني يهودي أو هندوسي أو ما شابه ذلك من الكفار لا يتناول أبدا كن لولا ينتبه صلى الله عليه وسلم وإذا أذن الأول للثاني جاز عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يقول نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يبيع بعضكم على بيع بعض ولا يخطب رجل على خطبة أخيه حتى يترك الخاطب قبله أو يأذن له الخاطب ينتبه صلى الله عليه وسلم حديث بوخ البخاري مسلم صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب بن نتل جليتي ينتبه صلى الله عليه وسلم من ينتبه ترنا جلد دي جاي كي جاي جلد مبكم جلد وانا عندنا وصانك أن لا يبيع بعضكم على بيع بعض جوخنا لا أي example niki noonu bu mu dem di labat boo xam ne mbokkam julit moo fa nekk mu ne ba keroog kooku di bàyyi ku njëkkoon labat ne man bàyyi naa wala boog mu ne ko demal man maa fa nekkoon mais jox naa leen digal demal bu fekkente am nga mu waafaq seen diggante moom amul iskaal kon bu fekkente ne ku njëkkoon labat
moo ko jox ndigal loolu day wane ni kon moom bëggatul kon day wane ni loolu bëggatul su ko defee loolu dina mën a daga ci noonu qaala abu musa at-tirmidhi afwan qaala malik ibnu anas innama maana كراهية أن يخطب رجل على خطبة أخيه إذا خطب الرجل المرأة فرضيت به وليس لأحد أن يخطب على خطبته من لولو سنكو وخي موي ندوسي غرمنا مانا ربط دمنا فا جسنا أوليائي أمن جتاي ندوسي بغنا أوليائي ني دكتور نانيو donc yow lañuy xaar dañ bàyyi ba tabaski passé dañ bàyyi ba korité passé dañ bàyyi ba nawet bi jeex su ko defee loolu bu fekkente ne loolu moo am su boobaa maanaam du dagan yow ngay daal di dem di labal waaye nag bu nekkente ne ndaw sa da nga ñëw mu ne la dinaa istixaara joxagul jawaab keneen ñëwaat ma ne la dinaa istixaara joxul jawaab kon bunt bi tëjoogul lan koy dalil bi mooy ndaw soos nga xam ne dafa am ci ay saxaaba yu ko labata Muawiya ak Aba Jahl ñoom ñoo ñëw di labat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu dem di laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana kan ci ñaan yi nga muy digal diw ñëw na di ma labat diw ñëw na di ma labat bu fekkoonte ne ku njëkkoon ñëw bi daf koo jox kàddoom kon bunt bi tëju na waaye joxagul kenn kàddu ñii ngi ñëw di fëgg di dugg di génn man laa dinaa ci xalaat sa astaxfir billah sa astashir annas mooy kon joxagul jawaab kenn joxul jawaab kenn bu boobaa bunti bi tijjeeku na ba tey ba mu ñëwee yëpp yàlla bu ne ko diw de maanaam fa huwa darraabu lin nisaa dóorkat jigéen la diw fa su'luukun laa maala la amul de loolu mooy lan yéen sa sam da koy xamal xaalu ñu lay xitna mooy bu fekkee kii la dóorkati jigéen la boo ci dugg na nga préparé du may kii amul kon bu xëyee ne la nga laaj ko dépense mu ne awma bu mu la bett mu ne ko zawi ji Usaama man li ma lay conseil li ma lay nasiha demal Usaama takk la te kooku ndaw si moom lan la woon qurashiya la woon min haythu nasab moom moo gën a ashraf min Usaama Usaama kaana min al mawali waaye ba mu nangoo loolu mu ne ma gis ci njëriñ bu bare ma gis ci loolu njëriñ bu bare kon loolu maanaam bokk na ci maanaam borom xam-xam yi ñu tegtaloo maanaam moo nekkoon Fatima bintu Qays حيث جاءت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت له أن أبا جهم ومعاوية بن أبي سفيان خطباها فقال أما أبا جهل فلا يضع عصاه على عاتقه بمعنى هو ضراب للنساء وأما معاوية فلا معنى له أنكه أو زوجي أسامة ابن زيد أخرجه مسلم kon lii maanaam moo aju ci wàllu xel léegi nag borom xam-xam yi werante nañ ci est-ce que ndaw si nga xam ne moom ngay labat am nga droit gis ko nga droit gis kanamam nga droit gis karawam lan moo dagan nga gis ko ci moom loolu tamit masala la boo xam ne borom xam-xam yi dañ ci werante qaala baadu ahli al-ilm yajuz lahu an yandura minha ila akthar min al-wajhi wal-kaffayn am na ci borom xam-xam yu ne dagan na yow mi nga xam ne yow yaay labat jigéen takk ko nga gis ci moom lu raw kanam bi ak ñaari tenk yi ba ci takk jare li mutlaq xadis Jaabir qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida xataba ahadukum almar'a fa in istataa an yandura ila ma yadruhu ila nikaahihi falyafal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor su fekkee mu ngi labat jigéen bu nekkee mën naa gis ci moom loo xam ne ni bu ko gisee dina ko xërtal ngir mu daat koy takk na def la qaala Jaabir fa xatabtu jaariya Jaabir mooy wax mu ne ma labat benn jaariya mooy jànq kuntu axtabau laha mu ne dama doon laqatu di ko xol xatta raaytu minha ma daani ila nikaahiha fa tazawwajtuha mu ne ba keroog ba gis ci moom loo xam ne maanaam moo ma xërtal ci takk ko ma daat koy takk axrajahu Abu Daawud يعني وصححه الشيخ الألباني في صحيح سنن أبي داود وكذلك في إرواء الغليل وصنع مثله محمد بن مسلمة الأنصاري هو من الصحابة
عن سهل بن أبي حثمة قال رأيت محمد بن مسلمة يطارد بثينة بنت الضحاك فوق إجار لها يطرده طردا شديدا، فقلت أتفعل هذا وأنت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أتفعل هذا وأنت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا ألقي في قلب امرئ امرأة فلا بأس أن ينظر إليها. رواه سعيد بن منصور في سننه وصححه الشيخ الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة. كانت الصحابة يقولوا محمد ابن مسلمة الأنصاري mu ne doon topp kenn ku jigéen di ko seetlu, doon yëg sax fu kawe di xool muy doxee di seetlu ndaw soosu noonu ba keroog mu gis ci moom loo xam ne xemmem na ko mu daat koy takk. kenn ci maanaam taabi'un yi na ko yow lu tax ngay def lii te anta min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yow yaay def lii te yow maanaam da nga bokk ci saxaaba yi. mu daat koy wax xadiis bi nga xam ne moom la dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax, moo di ne bu fekkente nit ki dafa xemmem takk kenn ku jigéen, maanaam bu fekkente ne mën na gis ci moom loo xam ne loolu moo koy xërtal ngir mu daal koy takk, maanaam na ko xool. kon loolu borom xam-xam yi tegtaloo ci loolu ne mën na gis sax lu ëpp kanam ak li nga xamante ne moom ay tënk. kon loolu maanaam wax la ci waxu borom xam-xam yi. moo tax Ibn Qayyim dafay wax ci Tadhib as-Sunan qaala Daawud az-Zahiri mu ne mun na gis sax la nga xamante ne mooy yaramam yëpp. te loolu maanaam Daawud az-Zahiri kete laa gis maanaam muy wax ci loolu. Imaam Ahmed am na ci ñetti madhab. benn madhab bi mu ne dagal na mu gis kanamam ak ñaari loxo mi maanaam bu ci tënki. ci beneen madhab mu ne dagal na mu gis raqaba mooy baat bi wa saaqiha ak yeeli ak maanaam yeneen yu dul yooyu. ci beneen riwaaya mooy riwaaya Daawud bi nga xam ne moom la wax. Cheikh al-Albani lu mu tarjixal mu ne lu gën a woon mooy madhab athani bi, mooy may ñu la yow nga xam ne yow mi nga xam ne yow yaay labat ko jigéen ki, may ñu la lu dul ko xool kanamam, karawam, baatam, ay yeelam, leneen lu dul loolu kenn may lu ko bokki, kenn may lu tax. parce que buntu boobu boo ko bibbee rek ibbi nga buntu façade bu rëy. bokk na lu koy gën a tegtale mooy Umar bin Xattaab boobu labatee ki nga xamante ne moom mooy Umu Kalsum bintu Ali ibn Abi Talib, loolu rek la xool, kanamam la xool, karawam, dafa sax yëkkati jilbaab bi in saxa ta'bir ba xool ñaari tànk yi. parce que lu tax, parce que ñoom arab yi lu leen gën a yéem ci jigéen ñi bokk na ci na nekk tànk yoo xam tànk yu rëy boo xoolee ñoom seen jigéen yi dañu am tànk yu rëy. ci loolu la doon xool am na sax yeneen riwaaya mu ne lawla annaka amirul mu'minin la shaqaqtu uyunak ma doon lukk ci say bët yi. bu fekkoonte ne yow yaay amirul mu'minin kon sama ñaari baaraam yi lay lukk ci sa bët yi. dégg nga mujj na ko takk ba am ak moom ñaari doom te moo ko mag fuuf, mag sax baayam muy Ali ibn Abi Talib. lu tax? parce que Umar ibn Khattab dafa bëggoon am ay sët yoo xam ne jokkale na ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa bëggoon am ay sët yoo xam ne dafa bëggoon am doom yoo xam ne doom yoo xam ne dina ko jokkale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon doomam yi maanaam doom yooyu maanaam mun ngaa wax ni ay kan lañ, ay sëtu Fatima lañ. kon boo xoolee doomu Ali yooyu maanaam Fatima moo leen jur, te kon foofu la bëggoon am mu am qaraaba ci ahlul bayt. wala boog nga ne même bu fekkee Fatima jurul leen woon, Ali moo leen jur, kon Umar ibn Khattab loolu du ko jokkale ak li nga xamante ne mooy ahlul bayt. kon lii dana gën a wan ni chia li ñuy wax ci tuuman Umar ibn Khattab ci adaawa boo ko amoon ay feni neen la, dara dugalul woon Umar ibn Khattab ci mu takk doomu Ali boobu lu dul bëgg ahli bayt, bëgg nekk mbokkoo bu leen jege lool, ba am ay doom yoo xam ne ñooñu ci ay sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk directement, wala boog mu nekk ay sëtu Ali ibn Abi Talib. te ku ne xam na ne Ali ibn Abi Talib lu mu bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay.
kon loolu la ñu jël histoire taswir ko di wax ñu waxi Ali di wax ay wax yoo xam ne taswir taarix soppi taarix lépp ba ku ko jàng wala nga dégg ko ci ñoom wala nga jàngee ko ci ñoom da ngay am noonu taratal ci Abubakar Siddiq ak Umar rawatina Muawiya ibn Abi Sufyan te loolu dinañ ci ñëw ci tarjama Muawiya insha allah ci xadis bi ñuy njëkk a jàng ci ishruna xadis ci maanaam Sahih al-Bukhari kon loolu mooy laaj mooy yow bi nga xamante ne yow yaay ko góor ki su fekkee yaa ngi xitba daw soo xam ne maanaam mu ngi niqaab am nga droit nga gis kanamam am nga droit nga gis ay karawam am nga droit nga gis yi nga xam ne wax nañ ko loolu rek maanaam lañ demee leneen lu dul loolu maanaam kañ may ñu madhab Cheikh al-Albani fii aaxiri xayaati bi maanaam gis noonu lu dul nga gis al wajh wal kaffayn kese mooy loxo yi ak li nga xamante ne maanaam mooy tekki dégg nga te loolu nekkul comme ñi tey niñ koy defee yónnee ma sa photo nga yónnee ko photom des ci maanaam téléphone am mu partagé waat ko yónnee ma sa photo après bugguloo photo bi des ko da nga wax ci nekkul comme ñenn nit ñi ñu koy defee tey dajee benn place boo xam ne kër goo ngeen daje papam yëgu ko kenn ci awliyaam yëgu ko ngeen gisante foofu naan gisante nañ loolu caay-caay la loolu du sunna loolu du diine loolu nazar yooyu nazar ruya charia yooyu dafay nekk bi xadratil awliya papam daf koy yëg awliyaam yëg ko buñ la joxee ndigal nag ne demal kër pa imam Ismaïl ngeen def koy foofu ci xadarati fulaan wa fulaan ci awliya loolu laa baas mais yéen ngeen joxante rendez-vous daje benn kër mbokk fële wala benn xaw ma kër fële fi ngeen doon naane ataaya yaa xëcc après fitna may am ba pare kooku il faut ñu xam ne ni kii ku dëggu la nekkul koo xam day ñëw di wër fu mu dem naan dangay labat di xool lu mu war ta xool loo xam da ngay jaar fi fa war a jaar tànku awliya seen doom bii laa bëgg waaw ñu waxal ko ndaw si ne ko diw de moo fi ñëw di la xëy mu ne bëgg man de ku góor bu baax laa bëgg ñu ne ku góor ki ñëwal bisu sàngam ñu waajal loolu nga mën a gis ndaw si mën laa gis su ko defee loolu mooy li nga xamante ne mooy sunna mais envoyé ma sa photo fii nangam ci nangam fii defal ma xaw ma vidéo 5 minutes xaw ma naka sallallahu alayhi wa sallam tey dafa daganoon bokk jigéen ak góor ñu wéet waaw góor ak jigéen ñu wéet daje ci ay restaurant da ci ay place publique ak ko defee dinaa nga gis la yu demee noonu dugg ni fii génne fii laa yatus waaw loolu may andi ay accident yu bari loolu may andi ay fitne yu bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas nettali nañ ko mu ne yonent yàlla nee na laa yaxluwanna rajul bi imraatin illa ma'a di mahram daganul jullit di wéet ak jigéen jàmbur boo xam ne lew ko lu dul ni maanaam mahram mu ngi fa maanaam magam bu góor boo xamante ne majeur na rakk bu góor boo xamante ne majeur na wala ndaw si am na doom boo xam ne dëggal na majeur na wala bàyyi tëxam wala bàyyam wala kii ci charia kii mahramam la yu mel noonu ñun ñoo ko war a fekk mais pas yi rek daje fële ci restaurant bi wala daje benn ruq fële naan fama ruya charia loolu laa yegg ngi noonu Uqba ibnu Aamir nettali nañu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa yaxluwanna rajulun imraa illa kaana thaalithahuma ash-shaytaan axrajahu at-Tirmidi wa saxxahahu Cheikh al-Albani fi Sahih at-Tirmidi wa kadhalika fi Mishkaat jigéen góor du wéeteeg jigéen benn yoon lu dul ni seytaane moo leen ñettal góor ak jigéen fu ñu wéet yaa axi maanaam seytaane moo leen ñettal subhaanallah am na benn waay boo xam ne néegam góor yi boo ko waxee na sax ma ne déedéet yaa ngi rafetal njot rafetal njot dara tax ñu rafet njot yaa jëkk a jalgati def ñuy rafet njot laa yaa jus te kooku du sa jarbaat du sa maxaram du sa dara yaay moo ko yónni na toog fële na toog ci mbedd ba nga fekk fa wala na nekk foo xam ne du ngay wét mais mu dugg nga dugg si biir ne rab continué naan bu rafetal njot yaa jigéen boo xam ne sax dañ la ko may ci sharia te consommé mariage bi boobu xalwa boobu noonu ku ne yenn ci ulama yi neen da nga koy jox mahru kaamil soo ko tallaa ko da nga koy jox mahru kaamil am na ñuy wax loolu parce que xasalat bi xalwa boobu maxallu tuhma la fa kay fa koo xamante ne nga ne da nga koy labat wala bàjjene ma ko yónni wala tàntal ma ko yónni laa yajus
laa yajus. kon yooyu yëpp islam daf ko daal di tere. kon loolu nañu xoolaat bu baax a baax bunt bii nii. ñu bari tey ñu ngi xitba ci façon boo xam ne islam daf ko tere. te ragal na façon yu mel nii ku ci xitba yàlla mën na la nattu nga bañ a am li nga xamante ne loolu ko bëgg. comme yow sunna moo la tax a jóg, Quran moo la tax a jóg, jaaral fi nga war a jaar ndax yàlla def ci barke, ndax yàlla def ci li nga xamante ne maanaam mooy barke. tey loolu bi weesoo ñaareel bi mooy yaxrumu tasrixu bi xitbati al mu'tad al ba'in. dafa araam jigéen boo xamante ne dañ koo fase, maanaam ñetteel fase goo xamante ne mu ngi ci idda pareegul nga ñëw di ko xitba. lu tax? parce que dañuy bañ mu istijaal daal di dagg maanaam idda boobu noonu dugg si sa zina. su ko defee xam lu mun na fa am problème am, lu ñu xam kan lañ koy nasab, ndax jëkkëram bu njëkk ba wala kuñ ko mujj may. dégg kon mun nga def taarid. loolu la borom subhanahu wa taala wax ni wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xitbati nisa. taarid mooy nga ñëw def junj ay wax ne ko soo paree si sa idda bi am nañ wax. waaw am nañ wax. waaw ba sa borom kër bu la takkoon de fu mu doon wékk xamis bi man it bëgg naa ko wékk sama xamis. fu mu doon teg dàll marakis yi bëgg naa ko teg dàll marakis yi man. pinaan bi mu doon toog ñu koy jox ataaya muy naan man it bëgg naa fa toog di fa naan ataaya. loolu lañ te i'raab mooy doo ñëw rek directement nga di ko labat fekk mu ngi nekk ci li nga xamante ne loolu mooy al i'raab. comme nga ne wadatu an yuyassira allahu li imraa saliha, nga ne maa ngi mébét maanaam ak a neexoon yàlla may ma jigéen boo xam jigéen bu baax la. loolu suñu benn cheikh waxoon mu ne jigéen boo ko wax bu xew dina xam bu baax li ngay wax. dégg nga wax ci laa tufawwit ni nafsak, loolu mooy i'raab, mais bul ñëw tasriix wax maanaam dëgg-dëgg dugg ci buntu bii. muy wax ci beneen masala mooy bu fekkee ne laa ñëw di la laaj kii maanaam di xitba fulaan, maanaam ndaw si ñëw ne la fulaan yaani xatabani maada taarifuna qul li maada taarifuna fi fulaan, nga ne ko limaada daqul li annahu xatabani. loo xam ci diw nga ne ko lu tax nga may laaj ci diw, mu ne diw dafa ñëw di ma labal. nga wax ko li nga xam ci moom lépp, lu positif ak lu négatif. foofu du riiba, foofu nekkul riiba. al qat'u laysa bi riibatin fi sittatin mutadallimin wa mu'arrifin wa muhaddirin wa mujahidin fisqin wa mustaftin wa man talaba al i'ana fi idalati al munkari. foofu loolu li maslaha shar'iyya la. dégg nga comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Muawiya ibn Abi Sufyan ak Aba Jahmin, mu ne fa amma Muawiya fa sulukun laa maana la. nga ne yow dégg naa yaa dem nga ne waa ji man aw ma dara. yaa ceeb moom lay wax ana waa ji masha Allah muslim salafi aqida salima manhaj salim, lakin rajul faqir wa muazzin al masjid yabi siwa atarda bi hada. ana waa ji ndaw si nee na man sa koog laay wër parce que bu duggee ci ma ne xam kii am na tawakkul, n'est-ce pas? ngay wax da ngay wax lu am. nga ne ko wallahi qawaam sawaam, lakin yaani xadub moom ku gaaw a mer la ne. ndaw si bu ci dugg na calculer gaaw a mer yi mun na ñëw tout le temps. day dóor rek waaw dóorkat la de waaw ku nay la xam nga loolu de. bul yaakaar ay ginaar ngay am sa jour de waaw mooy nga wax ko lépp loo xam ci ax bi, ci wàllu aqidam, ci wàllu pas-pasam, ci wàllu jàmbaaram. waaye tamit su fekkee xamee nga ko ay défaut yoo xam ne maanaam lu ñu war a leeral, maanaam lépp ngay leer loolu nekkul loo xamante ne jëw la. moo tax man istashira fi xaatib aw maxtuba wajaba alayhi an yadkura ma fihima min al mahasin wal masaawi. képp koo xam ne nit dafa ñëw shura ci jigéen bu muy labat wala góor boo xamante ne dafa ñëw labat kenn ku jigéen, maanaam dafa war ci yow julit bi nga wax ko li nga xam ci kooku lu baax ak lu bon. wa laykum dhalika min al-ghiba bal min an-nasiha
bal min an-nasiha al-marghuba fiha shar'an dafa bokk ci nasaih yoo xam ne yaani yu ñu maanaam sopp lool ci li nga xamante ne maanaam ci sharia. ñeenteel bi mooy alxidma mujarrad wa'd bi ziwaaj maanaam nit ki labat la loolu promesse rek la yaa promesse rek la bu demee ba ci biir gisatul ko convaincre mu nekk génn kenn du wax ni dafa trahir n'est-ce pas ndaw see ngi nii ku jigéen ki moo ko ndaw see ngi nii ku góor ki moo ko xit mu d'accord mu dem ba ci biir ñu wax ko ci avant acte bi ñu wax ko ci biir lu bari loo xam ne convaincre ko ñu ne la kii ngay gis nii julli moom du ko def ñu leen nanga ok man génn naa ci yow dégg naa yàlla mat kii nga ne ko waaw ñu wax ko loo xam ne ci ndaw si xamu ko woon su ko neexee mu génn ci kon loolu waat la rek waat la kon nag waat la mooy nit ki su demee ba nga xam ne gisatul lu ko convaincre da ci génn su demee ba mënatu ko da ciy génn n'est-ce pas wax promesse la nekkul sa jabar bàyyi sa xel yaa ngi en ligne dugal kii vidéo ngeen ni jàkkaarloo nag ngeen di naan ay def damay toog damay saaf daa yajus ci nekkul sa jabar da ngeen appel ay vidéo dama doon saaf ay ginaar rek dama doon nanga yooyu yëpp tey ay ñu bëri daan nañ ci waaw dugal en ligne maa ngi dugal en ligne ngeen nekk fa nag une heure de temps yoo xam ne mbele la leen di wax yaa axi wax yenn ulama yi nee nañ bu demee bay am na nekk loo xam ne ci masalih ziwaaji la te tant que yaa ngi am possibilité wax ak ay awliya wax ak da ngay wax ak ay awliya di ibbi buntu boo xam ne chaque weekend wala chaque fois ma baax al asr ngeen jàkkaarloo si WhatsApp beeg jàkkaarloo ay appel vidéo ay kii yooyu yëpp ñu bëri tey daan nañ ci laa yajus walaysat yaani zawja walaysat zawj kii nekkagul sa soxna nekkagul sa idan xitba bi mujarrad hiya yaani alwaadu faqat alwaadu li ziwaaj maay dig nañ la dinañ la ko may waaye nekkagul maanaam si ki nga xamante ne maanaam bu su soxla kon nag na nga fexe ba maanaam la nga xamante ne daganul ngeen séq ko ci ay wax wala ngeen séq ko ci jëflante wala ngeen séq ko ci yenn mbir yoo xamante ni ñaari way jantante ñoo koy séq daganul ci yow ngay séq ak moom loolu du dara waaw non damay dem foofu weekend tey foofu laay añee yëpp gars yi dañ koy def yëpp gars yi dañ koy def donc ibdaa raghba fihi wa laysa ziwajan wa lidhalika yabqa kullu min al-khatim al-maktub ajnabiyan an al-akhar kon na nga xam ne ndaw si nii dagana gula kon yéen nii maanaam waru leen ko siq boo demee si ñoo xam ne nag ñoom dañoo am ay fikru Europe yi ñoom dañuy daje ci restaurant ya di naan café di leen ay sottee yooyu moom loolu lu yéeme la mais yow mi nga xam ne yow yaa bëgg a teg sa tànk fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon tànk ak saxaaba yi na nga moytu lu ko tàbbi ci nga xam yu mel noonu waaw gis ma kenn nag kuy def loolu sax ci kuy intisaab sunna mais lii mi baabi taxdiir la xëj na lu bëri suñuy daanu mooy ci ay téléphone ak ci yenn mbir yoo xam ne des fois dafay ëpp ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy mbir yooyu nag beneen masala bi dugaloon nañ ko mooy lan moo dagan nit ki daal koy xool ci ku jigéen ki loolu junj na ci lu bari bokk na ci dalil yooyu yoone ni mën nga ko xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax kenn koo xam ne dafa takk jigéen ci ansaar yi hadith Abi Hurayra qaala kuntu inda nabi sallallahu alayhi wa sallam fa ataahu rajul Abu Hurayra mooy wax fa axbarahu annahu tazawwaja imra'atan min al-ansaar fa qaala lahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam unzur anadarta ilayha qaala la qaala fadhhab fanzur ilayha fa inna fi a'yuni al-ansaar shay'an fi a'yuni al-ansaar shay'an hadith Abi Hurayra dafa am koo xam ne dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko moom de dafa takk benn jigéen bu ansaar wala bokk yuridu an yatazawwaj biha
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax gis nga ko mu ne ko déedéet mu ne demal nga xool ko demal nga gis ko waa Ansaar seen bët yi dafa am lu ci nekk ci beneen riwaaya mooy seen bët yi dafa tuuti maanaam ay bët yu ndaw nañu yor maanaam tey loolu boo ko xamul woon ci moom te loolu yéemu la ci jigéen après nga gis ko mu am lu tab sa xol ci moom n'est-ce pas loolu la islam di ba kon demal nga xool ko ba pare balaa ngay dugg ci mbir mi wala nga cee sori bu ko defee ëllëg doo am li nga xam ne moo lay bett ci li nga xamante ne mooy loolu fop Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah Hayya 'alas salah Hayya 'alas salah Hayya 'alal falah Hayya 'alal falah Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah bokk na xadis yi ñuy tegtaloo pour wane ni dagan na nit ki daal di xool ndaw si nga xam ne mu ngi koy labat ko takk mooy ndaw soosu nga xam ne dafa ñëw gaaral boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis bi rawahu Muslim wa rawahu Buxaari Muslim muttafaqun alayhi mu daal di ñëw mu ne ya Rasulallah jiitu li ahaba laka nafsi dama ñëw pour may la sama bopp ndaw si moo ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral ko boppam fa saada ilayha wa sawabahu summa ta'ta'a ra'sa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko xool ko après mu daal di sëggal boppam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na ko xool ndax ndaw si nekk na ndaw soo xam ne moom xemmam na ko bu takk ko ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëgg boppam ci kenn ci saxaaba yi moo ñëw ne ko bu fekkente ne bëgguloo ko may ma ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal koy laaj can amul ba fan la mu jëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne may naa la ko ci li nga mokkal ci téere yàlla bi loolu dafay wane ni mahar mun na nekk maanawi mun na nekk maddi mun na nekk maanawi mooy jigéen bu ngay jox can mun na nekk loo xam ne xaalis la wala tool la wala boog ñu ne may nañ la ko ci kaw nga jàngal ko juz amma nga jàngal ko maanaam diineem loolu mooy nekk sa can maanaam boo ko jàngalee juz amma jàngal ko maanaam qiraa ba mu mën nga jàngal juz amma nga jàngal ko masalan usulu salaata qawaidul arbaa nga jàngal ko arbauna nawawi shurutu laa ilaha illallah loolu mooy can dégg nga kon loolu mahar dina nekk maanawi dina nekk maddi comme dina ñëw kon ash-shahid ci xadis bii nii maanaam mooy fii bunt buñ ko andi mooy dagan bu mu dagan nit ki xool maanaam soxna si nga xam ne daf koy labat ku takk ko comme xadis bi tam dina ci jëlee beneen njàngat moo di ne maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo am droit may jigéen bi nga xam ne maanaam nekkul min awliya parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi manzilati rasul
wa bi manzilati aydan wali amr dégg nga dinañ ko jëlee beneen njàngale tamit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadith bi dafay tegtale ne jigéen mën na ko gaaral boppam mu takk ko sans izni awliya loolu hadith bi kon ay fawaid yu bëree bëri mais lu tax mu andi ko fii nii mooy ni ashahid mooy nadara ilayha dafa xool ndaw si xool ndaw si après daal di sëgg ci bopp daal di sëgg ni saxaaba bi comprendre ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw si yéemu ko maanaam xëj na maanaam nekkul ku mu xem ne pour takk ko mu jigi mu daaj koy may saxaabi bii ni kon donc loolu wal xikma min dalik lan mooy xikma bi fuqahaa wax nañ ci bokk na ci ñii luñ wax ñu ne anna nadar adaa ila yani anna nadar adaa li xadwatiha fi nafsihi wa min thumma adaa lil ulfa wal mahabba wa dawam al mawadda baynahuma kama qala fi hadith المغيرة فخطب امرأة انظر إليها فإنه أحرام أن يعدم بينكما أي أن تكون بينكما المحبة والاتفاق kon la fait que nit ki di labat kenn ku jigéen di ko xool loolu dina ko may tamakkun fi qalbi dina tax maanaam moom mooy gën a tax mu bëgg ko sopp ko loolu mooy tax maanaam déggoo di mën a am seen diggante parce que nit soo koy wax ndaw soo xam ne xamu ko maanaam rabba bi mën na bañ a des waaw rabba bi mën na bañ a des wala ñu koy wax lu baax si ku ndaw si bu demee ba gis ko mu am lu wàññeeku ci moom wala ñu koy wax ci ku góor bi mu dem gis ko physiquement am lu wàññeeku ci moom mais nga dem nga gis ko ba mu yéem la loolu day gën a tax maanaam bëggal bi gën a sax loolu day gën a tax maanaam boole leen day gën a yomb loolu day gën a tax maanaam cofeel bi ak dëppoo bi maanaam nekk loo xam ne loolu sax la luy continuer kon lii dafa nekk ay xikam yoo xamante ne islam maanaam permettre na ko te loolu sax dafa dëppoo xel parce que sharia borom bi subhanahu wa taala dafa ko tëgg mu dëppoog xel bi nga xam ne dëppoo xel bi nga xamante ne feebar mu dëppoog xel bi nga xamante ne feebar ma jox la benn exemple am na koo xam ne dañ koo may soxna jotul xool ndaw si ba ñu nekkee gis na ci ndaw si loo xam ne après yéemu ko loolu commence à di problème pourtant islam may na ko na xool karawam na xool kanamam na xool ay loxo yi ba ci tenki islam may na ko loolu mais ba ñu paree mbir yi ñu xaw a bàyyi mbir yi ne kii rek dugg ci biir mu dem après gis ci ndaw si ci bopp bi gis ci loo xam ne yéemu problème yi commencé na am pourtant au début su fekkoon xool na loolu mun na ectiri mun na joxe aada mu ne man daal ku mel ni kii di ku baax la kenn du ko raft mais daal maa ngi xool feneen wala jégal leen na istixaara na maanaam sama xel dalul bëgg naa xool feneen mais ñu ñëw rek parax affaire yi nga dugg ci après nga gis ci loo xam ne neexu la woon après problème am yooyu yëpp islam daf koy maanaam rafetlu loolu moo tax ñu may la buntu ngir nga xool ndaw si daal lay xool après dëppoo mun a am cofeel mun a am maanaam lu ñu bëgg yàlla subhanahu wa taala daal di defal li nga xamante ne mooy yomb bàyyi na loolu dugg na ci masala sadisa shurutu nikah arkaanu ko dugg na ci shurut yi ak li nga xamante ne mooy arkaan al shart comme ni ngeen xamee ma yalzam min adami adam wala yalzam min wujudi wujud wala adam li daati al shart yataqaddam ala al shurut shurut yi muy waaji wax ni mooy jiitu ngir sëy bi mën a am shurut yooyu bu dajee nag dafa am ci sëy bi ci lu muy taxaw ci loolu mooy ponki mooy arkaan yi al shartul awwal ta'yiinu kullu min az-zawjayni fala yasihhu aqdu nikah ala wahida la yu'ayyinuha ka qawlihi zawajtuka binti dafa bokk ci shurut yi mooy ki nga xam ne moo la may soxna dafay ta'yin daana la may naa la sama doom diw bul wax bu mu wax ni may naa la kenn ci sama doom kenn ci sa doom dafay kat may naa la kenn ci sama doom zawajtuka binti wala hu 10 min al-banat may naa la sama doom kan ci sa doom loolu islam da koy tere in kaana lahu akthar min wahid waaye su fekkee dañ koo xamee kenn ku benn jom bi jigéen rek la yu sex waaye koo fekkente ne am na lu ëpp benn doom nga ne may naa la sama doom nga ne ko ban doom kon aqd boobu du nekk loo xam ne du mën a wër
zawajtuka ibnati wala zawajtuka ibni man illa in kana lahu idda abna bal la budda min ta'yin dhalika bil ismi ka Fatima wa Muhammad aw bi sifa al kubra wa sughra zawajtuka bi ibnati al kubra may naa la sama doom bu jigéen sama taaw ku gën a mag ku gën a tuuti ku nekk daara museen ku nekk daara njaay ku nekk mu nekk ñëpp xam ne diw la ñuy wax mais jël mbir mi boyal ko rek loolu du mën a nekk loo xamante ni war la ñaareel ba rida kullun min az-zawjayni bil axar maanaam il faut ku góor ki bëgg ku jigéen ki bëgg amul ay force fala yasih nikah bil ikrah li hadith abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tunkahu al ayam hatta tusta'mar wala al bikr hatta tusta'dhan kenn du maye koo xam ne jigéen kenn du ko may jëkkër lu dul ni maanaam dañ koo laaj abi waaye jël sama doom la kenn laaj ko ndigal par force dem donc islam demeewul loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wër ñëw na fekk sëy boo xam ne dañoo force ndaw si mu tas sëy fenn rek la fuqaha yi di wax mooy ñu may xale bu jigéen boo xam bikra xamagul luy maslaxa sëy ñu may ko góor boo xamante ne yuxsha ay yafuuta te kooku bu demee ba mag dina xam ne ay waajuram tànnoon nañ ko góor bu baax te boobu xamagul luy maslaxa mais umum ahadith yi daf koy tënk loolu masala ci masaayil yoo xam ne fuqaha yi wax nañ ko mais kii laa la may nga bëgg nga ñàkk bëgg par force da ngay am islam gërëmul loolu wala nga ne sa doom kii ngay takk mu neex la mu naqalee na ñu dem si jàkk nga takk loolu du wër kon il faut que ku ñuy takk mu gërëm wax ci mu gërëm takk bi ku ñuy may tamit mu nangu bu fekkente ne jànq la bokk na ay alaamaat yi wane ni bëgg na parce que dafa am kerse ñu ne la diw dañ la bëgg a may mu am kersa xaw a sëgg tuuti ay yi xam nga ñu ngi noonu te bu ñu demee sax ba xam ne bëggul kenn war ko foto ci mbir ay bàjjanam ak ay kii am nañ ko dugal ci ruq laaj wax naa nag moom ba gis ni ay alaamaat yi wane ni kii bëgg na yàlla kii bëgg na dégg nga wax ñu ngi noonu mu sëgg ñu wax ñu ne ko moom sax mu la jëndal portable mu daal di portable bi kontaan rek fu ne mu dem fa mu jëndal la ma portable bi amee yaa kon kay yow bëgg nga ngi noonu mais bu ñëw ne bëgguma ki ngeen ma bëgg a may bëgguma kenn war ko force ci moom surtout nag mu dem ba nekk jeet mooy koo xam te ne xamoon ne sëy la plupart ñooñu dañ expérience sëy mu ne bëgguma kenn du force ci kenn wa yustaratu fi lwali an yakuna rajulan bokk na ci maanaam tamit mais ki nga xam ne wali la mooy war a maanaam moo yor mbiru ndaw si mu nekk góor amul yaayam warul yor ay mbiru ndaw si te loolu lu ci bëri tey ñoom ñooy jax sa carte wa yustaratu fi lwali an yakuna rajulan balighan aqilan hurran adlan walaw zahiran loolu dafa bokk ci shurut mooy wali ki nga xam ne moo yor mbiru ndaw si mu nekk koo xam ne góor la jigéen yi waruñoo yor mbiru ndaw si waruñu ko may te loolu dina ñëw ci asaba yi ñoom ñoo awla naas su fekkente ne ñoom nekkuñu fi ñu xool aqrab rijal min haula mu nekk koo xamante ne rajulan góor la baalig nekk koo xam majeur la aqil nekk koo xamante ne mu ngi ànd ak xelam dof du maye jigéen du maye koo xamante ne majeurul du maye adl mu nekk koo xamante ne xamee nañ ko istiqaama al adala malakatun taxmilu saaxibaha ila mulazamati taqwa mooy koo xam ne melokaan la jikko boo xam ne day yóbbee nit ki mu sàmmoonteeg ragal yàlla al istiqaama walaw sax mu feeñ ni kii moom day julli am na diine nit la koo xamante ne gis nañ ci moom alaama yoo xamante ne alaama jullit nit ku baax nit koo xamante ne maanaam am na ay mbir yu baax donte la sax ci lu feeñ soxla ñuy dem di gëstu du xóot ci demee kon yii nii il faut que mu nekk koo xam ne mënta ñàkk ci mbir bi tey shahada ala al aqdi nikah il faut que maanaam sëy boobu ñuy takk moo am ñu ko seede fala yastahi illa bi shahiday adlin muslimayn aw adlayn walaw zahira
il faut que ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy takk sëy bi nu mu néew mu am ñaar ñoo xamante ne ñoom ñoo koy seede mu nekk ñoo xamante ne xamee nañ leen ñu maanu ñu nekk ay jullit di topp li nga xamante ne mooy seen diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa nikaax illa bi wali wa shahidi adli wa ma kaana ghayru dhalika fa huwa baatil. sëy du war lu dul ni sëy boobu ñuy takk am na ñaari seede jëm kaw ñu nekk ñoo xamante ne ay jullit nañu nekk ñu maanu donte leen ci lu feeñ la leneen lu dul loolu maanaam takk boo xam benn nit rek moo fa teewoon amul seede yi matuñu ñaar jëm kaw sëy boobu maanaam nekk loo xamante ne lu war la. qaala Tirmidi wal amal alayhi inda ahli al ilm min ashaabi nabi sallam wa man ba'dahum min at-tabi'in. kon mu ngi noonu wa ghayruhum qaalu la nikah illa bi shuhud mu ne loolu maanaam mu ñëw ci jëfu saxaaba yi ak taabi'uuna yi ñoom doon nañ takk sëy maanaam bu fekkente ne shuhada yi ñu ko seede un minimum nekk nañ ñaar ñeneen ñi ñu ne il faut mu nekk shuhud maanaam il faut mu ëpp ñaar ñett waaye hadith bi lu mu fësal mooy il faut que mu am ñaari seede jëm kaw. fu ñu mujjee mooy xalu zawjayni min al-maani allati tamna min az-ziwaaj il faut que ku góor ki wala ku jigéen ki maanaam gisuñu ci ñoom loo xam ne day tax du leen may soxla masala ku góor gi nekk koo xamante ni tuuti nit wala ndaw suñu bëgg a may dafa nekk ci buumu jàmbur dégg nga wala boog loolu wax min nasabin aw sabab nasab mooy kuñ la bëgg a may nekkate maanaam sa sœur la boo xamul woon sa bàjjan la xamoo ko woon sa tante la xamoo ko woon wala dafa am sabab ka rida ne la yéen kii mus ngeen nàmpalandoo maanaam yéen a bokk nàmp wala musaahara ne kii mën a ko takk parce que maanaam sa rakk jabar la kon ngoro moo leen boole yéen ñaar mën a ko takk wala ixtilaafu diin ne ki nga bëgg a takk ndaw si bëgg a takk maanaam bokk ci ahlul kitaab ki nga bëgg a takk moom aslan ate la laa yatus wala ndaw góor bi la war a takk moom nekkate moom maanaam juróomeel soxna la bëgg yow juróomeel nga war a nekk waroo nekk moom am na ñetti soxna laa yatus yooyu yëpp dafa nekk ay mawaani yoo xam ne tey day tere maanaam ñu takk ñu fas seen wa nahwu dhalika min al asbab ka an yakuna ahaduhuma yani muhriman bi hajj aw umra wala leneen mooy jamono yi ngeen bëgg a takk de ki ngeen bëgg a maye moom muhrim la dugg na si hajj wala dugg na si umra moo xam ko ndaw si mu ngi nekk di def hajj nekk gul ku xalaal wala mu ngi def umra nekk gul xalaal il faut mu pare hajj bi wala maanaam dafa def ramyu jam'a aqabatul kubra xalla kulli shay illa an nikah kon lii mooy shurut yi nga xam ne dafa aju ci wàllu sëy ñaan yàlla subhanahu wa taala bu defal di tawfiq ñu jotaay bi di ñëw dinañ dugg ci arkaan yi dugg tamit commencé dugg ci muharramat min an nikah mooy jigéen yi nga xam ne islam dafa ne ñii war a leen takk lu am solo la parce que xam ñooñu mooy tax ki nga war a jox loxo ak koo war a jox loxo koo war a wéet ak koo war a wéetal koo war a mën a wéet yéen ñaar kan nga mën a àndal ci tukki jigéen boobu kan nga war a takk ak koo war a takk bunt bi lu jar a xam ne wallahu taala alam sallallahu ala mustafa wa rahmatil alamin wa axiru daawana alhamdulillahi bu boobaa du la permettre ngay wax ci moom ay sayiat parce que xitba amagul mais mun nga def sana jamil ci waa ji nga ne rajo soirée ñu dene ngir xërtal ko mu tax mais dugg ci ay détails yoo xam ne warula te xitba amatul laa gis parce que xadis dafa ñëw tënk ci li nga xam ne maanaam moo xitba parce que loolu day dugg ci riba boo gisee ñu may la lees ni maslaha waaw li maslaha rek bu la bëggee laaj nga ne ko ndax yow da nga ko bëgg xitba wala da nga ko xitba ba pare wala ci yoon nga ne ko waaw ba nga am kii nga soxla ko mais boo ci amul nii moom day laaj nii rek duñ ci problème